foog naa ñun ñëpp gis nañu image yi nga xam ni dafa am benn taalibe murit buñ jàkkaarloog sëñ Mountakha Mbacké gannaaw bi mu ko kañee ba pare feddali ab taalibeem ci kanamu sëriñ bi dafa am benn message bu am solo bu mu wax sëriñ bi wax na ko ci Macky Sall ni nga xamee ni réew mi daanaka téeméer boo jël juróom-ñeent fukk yeeg juróomi bàyyi nañ ko bëgguñu ko wax na ko it mbirum Ousmane Sonko mi nga xam ne nee na lu mat juróomi weer ngi nii muy jéem a gis sëñ bi te mënu ko waaye vidéo boobu boo ko seetaanee dafa am beneen jàngat boo xam ni mën nañ ko ci def non seulement le message est très bien passé mais dafa am leneen loo xam ne tamit mën nga ci jàng bi mu koy wax ñi nga xam ne ñoo jëkke woon sëñ bi ñu jàppale na peut-être comme ñoom ñooy bëkk néeg yi ñi ngi naan ko kenn terewu ko te loolu lu muy firnde moom mooy donc y a malaise, y a quelque chose qui ne va pas parce que yow waxagul li muy wax sax nga bëgg ko commencer di weddi di bëgg justifier wu te kenn accusé wu la maanaam ñoom liñ doon def moom mooy jéem a setal seen der ni sëriñ bi kenn terewu ko kenn ku ko bëgg a gis mën na ko gis donc loolu li muy firnde rek moom mooy donc y a anguille sous roche donc am na ñoom ñu fa nekk ñoo xam ne ñu ngi liggéey pour gisee Ousmane Sonko ak sëriñ bi bañ a nekk lu yomb leneen tamit liñ ci mën a jàng moom mooy message la boo xam ni message bu jóge ci sunu borom la ndax ngóor soosu wax loolu taalibe boobu wax loolu waxulu ko boppam daf ko waxal ay millions yu sénégalais yoo xam ni tey jii il se pose la question lu tax Serigne Mountakha Mbacké ba léegi nii artoogul ci li nga xam ni moo nekk ci réew mi di fi xew te mu nekk jaay doole ak koo xam ne tamit ñi ngi koy xañ bépp droit am te képp ku far ci moom tamit ñu jàpp ko tëj ko ci kaso yi tere leen wax ba pare tamit mbirum 3e mandat bi nga xam tamit Macky Sall mi ngi koy bëgg def te fu mu nekk nii amatul benn làqatu defatu si benn solatul benn gant mi ngi wane ni carrément fa la jëm te ba léegi kenn artuwu ci kenn waxu ci si foog naa ni message bi ça a été un message fort te ñun ñëpp ñi nga xam ne dañoo bëgg dëgg di jib message boobu neex nañu lool te rafetlu nañ ko